Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bu ñu leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ci Ahmed Khalifa Niass ak Khadim Bousso gannaaw bu ñu àndee sos seen kuréel tuddee ko ànd aar ndonal mag yi. Gis nañ ne Ahmed Khalifa Niass jour boobu dafa jël kàddu di yàq lu mel ni xamee Ousmane Sonko dem ba naan Ousmane Sonko lay xeexal mais avant ñoo dugg ci sujet bi dañuy baalu àq képp ki nga xam ne nii yaa ngi faral di seetaan suñuy vidéo ñu ngi lay baalu àq di la ñaan nga baal ñu àq di la ñaanal kooru jàmm. di ñaan tamit képp ki nga xam ne ni yaa ngi seetaan suñu vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi wax ñu sa xalaat ci commentaire yi. loo sax jarul ngeen koy ameloo ajaratu ameloo nag am na koo xam ne ajul waaye moog ajaratu bi ñoo bokk atte waaye umra na kon foo ne ajaratu Ahmed Lo ne umratu Sonko ajaratu Ahmed Lo umratu Sonko ñun ñoom la ñuy xeexal. est-ce que Macky Sall moo tax ñu leen xeexam déet ah kay est-ce que Macky Sall moo tax ñuy xeex ajaratu Ahmed Lo wala déet déedéet ndax ñun ba ñuy xeex ajaratu Ahmed Lo booba Macky Sall ñëwagul ci àddina. waaye ñu xam ni li tax mbooloo mi mu amoo tur aar ndonal mag yi téye ko ba du laal suuf noonu la mbooloo mi tudd li tax nag defuñu ay bureau say nawle di say mbokk boo leen wooyee ba ñëw da ngay xéewloondoo ak ñoom waaye doo lekk ba pare ndar li ñu leen ñëw leen xéewlu bu ñu amee fulla dañ lay wanaat ginnaaw. kon nag ñi ngi leen di wooyee ñëpp képp ku ñuy dégg ci national ak international suñu fàllu mbaj mii nee na képp koo xam te ni mi ngi ci diaspora bi bëgg a bokk ci mbooloo mi pare na ngay jox ko ak moom suñu fàllu tëpp ay numéro dina affiché wu. képp koo xam fas yéene cee bokk tamit na nga xam ne na nga cay bokk ca bureau ba ngay bokk boo ko bëggee ndax ni nga ko bëgg a taxawalee mooy du nekk mbooloo moo xam day am président boo xam moo koy manipuler wala mu koy jëmale fu ko neex ay leader lay am ay leader lay am yoo xam ne kenn ku nekk da ngaa jiite mbooloo leader yooyu am ab coordinateur seen biir mbooloo mi loolu rek moo ko tax a sos contexte bi fi nekkoon muy ñu gis ñoo xam te ñi wax mi mag ñi lu bon loolu moo tax mbooloo mi jóg lu mu leen jaral nag ci yàq war nañ koo jaral ci defar. la ilaha illa astaghfirullah. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii Ahmed Khalifa Niass yëkkati na ko teg ko ci deru Ousmane Sonko ak kàddu yi nga xam ne nii tamit Khadim Bousso yëkkati na ko mais nañ leen dem seetaane ji vidéo bi nga xam ne nii Serigne Cheikh Thioro Mbacké def na ko ak bi nga xam ne nii Ousmane Sonko def na ko te ñu ñëwaat. taayu politiciens yi la saay-saay bu mbubboo diine mi ngi ci dégg ngeen barki démb kenn kuy wooye boppam kilifa diine nga xam ne peut-être ñi fi gën a jeune duñu xam histoire am waaye ma fàttaleen ni moo fi créé woon parti bu tudd Hizbullah ne day jël nguur gi par force imposé diine ba Senghor tëj ko kaso mooy koo xam ne su demee Iran ne leen chiite la mbëkk leen ñu jox ko ay milliards mu daw bu demee Arabie Saoudite ne leen wahabit la mbëkk leen ay milliards ñu jox ko xaalis mu daw bu demee ci Xadafi ne ko yow sëtu yonent ka man sëtu yonent la mbëkk fa ay milliards daal di ñëw toog mooy koo xam ne lu musa nekk complot ci Afrique ak lu musa nekk complot ci Sénégal loxoom a nga ca boo demee ci livre bi Abdou Diouf bind mu ngi fay nettali bi mu demee Niger di fa def yëfu saay-saay ba ñu jàpp ko fa torturé nañ ko fa lakk nañ fa ay affaire am ñooñu tey benn échantillon rek ci mbir mi ñooñu tey ngeen di dégg ñu yor seen làmmeñ di mbël-mbël yi parce que dañoo njortu ni seeni intérêt barki démboo njaay rek lañ ma andil ay kayitam fii Lac Rose rek 2011 ndax na fi Abdoulaye ba mu jox ko 165 hectares 1,650,000 mètres carrés ñi fi nekk ñëpp mënoon nañ ci am kër teguwul ci dara lu dul njuuj njaaj ak maguy parce que du ci mérite
yoo xam ne dañuy mbubboo diine pour def politique tiiri ci ko adversaire Macky Sall yi heure bu ñu wax rek mooy dañuy tiiri ci ko adversaire Macky Sall yi fii ak dimanche am na kuréel goo xam ne dina judd goo xamante ni Marème Faye Sall moo leen recruté tudd leen ay kilifa diine ñi nga waajal seen point de presse Marème Faye Sall moo fay salle bi dem nañ Touba gisante ak yenn kilifa yi pour ñu jox leen seen faux vert nee na ay imam lañ te di nga ko gis li ma la wax nii lu yàggatul dara pour defar point de presse pour encore commencé waat diabolisation bi ci kaw président Ousmane Sonko waaye li may faral di wax rek lépp loo xam ne yow def nga ko 2016 2017 2018 2019 2020 2021 2023 ba léegi amoo ci ndam wax dëgg yàlla boo amee jom di nga ko war a bàyyi. D'accord. mais di nga gis ne ñoom amuñ jom te duñ ko bàyyi. Fermement. Moi je suis choqué. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii Serigne Cheikh Thioro Mbacké yëkkati na ko jëmale ko ci association bi nga xam ne nii Ahmed Khalifa Niass créé na ko ànd ci Khadim Bousso ñu tuddee ko ànd sàmm ndonday mag yi man ma tuddee leen ànd xeex Ousmane Sonko ndax dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii Ahmed Khalifa Niass yëkkati na ko jëmale ko ci Ousmane Sonko dem ba naan ajaratu Ousmane Sonko dem ba naan moom Ousmane Sonko lay xeex ndax tey jii nii lan moo tax Ahmed Khalifa Niass jug ne dafay xeex Ousmane Sonko ndax Ousmane Sonko dafa doon nit ki nga xam ne nii nit ku dëggu la dafa doon nit ki nga xam ne nii nit ku jub la ndax ñoom nit ku jub ak nit ku dëggu du leen arrangé ndax ñoom ay nit ñi nga xam ne nii lañ dañuy tëdd muy dox amuñu liggéey amuñu xëy amuñu dara li nga xam ne nii moom la ñuy def lu dul nekk di wër ci plateau télévision yi di diaboliser Ousmane Sonko di wër ci plateau télévision yi di yàq deru Ousmane Sonko yamuñu ci loolu léegi nee nañ dañuy créer seen association ànd xeex Ousmane Sonko lii nag dafa doon li nga xam ne nii mooy wane ne Sénégal bugguñu lu baax mooy wane ne Sénégal ñoom bugguñu li nga xam ne nii moom la ñuy nekk di dund nii ndax ñoom dañoo tàmm di toog di am xaalis di toog di voyage yi lépp li nga xam ne nii ñu ngi koy bëgg rek ñu ngi koy am yëguñu coonay àdduna yëguñu coono gi nga xam ne nii askan bi mu ngi koy dund te Ousmane Sonko loolu la bëgg a changer moo tax nag ñu jóg bëgg a ànd xeex Ousmane Sonko ndax Ousmane Sonko xam nañ ne Ousmane Sonko bu toogee ci nguur gi rek du doon lu leen arranger ndax li nga xam ne nii ñoom ñi ngi ko doon amasuku néew dootuñu ko amati ndax nekkuñu ci li nga xam ne nii lu jub la sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis sàcc ñu xaalisu réew mi joxe ko digguñu nit ñi lu amut waaye dañoo bokk ak yéen ay xalaat ci li war a defar réew mi jële fi nger ak sàcc xaalis jële fi nooteel gi nga xam ne noot nañ ko Sénégal dog jag mbuumu jaam gi delloo si alal réew mi ci réew mi séddale ko ci séddale bu maandu lii lenn la ci suñu projet bi ñu boole ñun ñëpp ñu koy xeex biñ koy door matuñu woon fukki nit di waxtaan ak sénégalais yi ngeen koy gëm ba tey mu yegg ci fii nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ne bu ñu demee 2024 gannaaw yàlla kenn mënuñu tere jël réew mi réew dafay torlu à des moments historiques moment historique boobu la ñu toll dafa am moment yoo xam ne le peuple doit prendre son destin en main yeneen réew yu ko def gënuñu ñu wallahi yéen laa koy wax la jeunesse 2024 ñu soppi réew mi 2024 changement commencé fi ba faw 2024 yorin gu ñaaw gi ñu yor réew mi jóge fi définitivement